asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di kontaan bu baax si ni nga koy faral di defee rek di ñëw fii di séddoo ak yéen xam-xam tey nag mu nekk juróom-ñaareelu fan ndaxte dama ne la woon incha allah fii ba une semaine dama leen jox ay secret yu jëm si wàllu mbëggeel wàllu defar diggante wàllu rataxal diggante neexal diggante yàlla dogal yaakaar naa incha allah tey mooy juróom-ñaareelu fan bi. soo gisee may def loolu ndaxte yenn saa yi da nga joxe ay secret ñii di def di gis ñii di def duñ gis loolu lu koy waral mooy day dépendre si doomu aadama bi yenn saa yi am na ay nit ñoo xam ne moom yàlla xam doy na waaw waaye nag moo tax man toujours may fexe di leen di jox teglante di leen jox ay secret xanaa nag juróom-ñaari secret koo ko jox bu ko essayé benn dana ci war a mën a sotti sax bu dee yaramam sax xaw naa xat wala yaramam tilim dégg nga moo tax ñu si sonn. bëgg rek jàmm am ndax man de wax dëgg neex yàlla sama bopp laa xam day métti nit woo la ne la dama am jafe-jafe ak sama borom kër wala kenn ne la dama am jafe-jafe ak sama soxna wala am ku ne la daa am ku mu bëgganteel bëgg jot ci moom ba ko takk soxna waaye métti na dégg nga ak yeneen yoo xam ne daal day xaw a métti nit ñi ñu ngi koy dund si diggante yi am ñoo xam ne dañ lay woo ne la man sama mag ji nii ak nii ak nii. ñi ne la man sama rakk nangam ñi leen ne sama papa ñi leen ne sama yaay ñi leen ne sama patron maanaam diggante dafa yaatu diggante nekkul ay mbëggeel rek wala yooyu dafa yaatu te diggante bu am problème rek day dem di law mun parce que papa ak yaay buñ xuloo doom yi dañ ciy bokkaale jëkkër ak jabar buñ xuloowee famille yi dañ ciy bokkaale ay xarit buñ xuloowee leneen maanaam dafa bëri daal ay sew-sew yoo xam ne da see nekk. te man ma xam ko moo tax man lépp loo xam ne xam naa ko si luy defar diggante rek man duma ko nëbbu dama koy bëgg a joxe ñëpp mën ko def ndaxte nga toog tey nit wala na la alhamdulilah dama amoon ak problème ak sama jëkkër wala sama jabar wala sama mag sama rakk wala daal diggante boobu noonu nga xam ne dafa ñagasoon nga joxe dara nit def ko mu am tawfeex loolu fay boobu noonu amul fay bu ko gën a rëy si yàlla amut moo tax ñu ñuy rey suñu bopp bu baax si. ñoog doomi aadama yi yenn saa yi nga defal nit yenn saa yi nit wooñu sant ñu dara ñu defal ko mu gis résultat bu baax a baax alhamdulilah nit gis résultat bu baax sant gërëm yenn saa yi tam nit def résultat def dara fi gis résultat bi wooñu nañu da ngaa def dara ma gis résultat bi ñaan nañu kon ñun loolu lañ ci am dégg nga di waxaat duñ sëriñ duñ dara man mii di wax ak yéen sama dajewoon ak yéen tey jii mën naa sol sax ab souverainement wala mu sol ab jean wala nangam. kon mbir mi nekkul foofu dégg nga woote wuñ ko nekkuñ ko ñi ko nekk sax dama leen sax yërëm ndaxte naxaate wala caaxaan amul njëriñ tey nag secret boobu laa leen andil muy li ngeen gis nii muy wala qad hammat bihi wa hamma biha lii nag ni ngeen ko gisee nag dafa am solo lool tey bi ma leen di mujjee jox nii tey moo dafa am solo waaw si numéro 7 bi wala qad hammat bihi wa hamma biha bii da nga koy bind si xobu poftan bi ngeen gis noonu si ngeen koy bind wala qad hammat bihi wa hamma biha boo xoolee waaw wala xadd bi da nga koy yaatal xadd bi da ngay yaatal xaaf bi xamat bihi bi da ngay yaatal xalkubeer bi da ngay yaatal mim bi da ngay yaatal bihi bi mooy xaa bu nekk si bihi bi mooy asa xeer boobu da ngay yaatal waaw bi waa xamma bi da ngay yaatal waaw bi yaatal xalkubeer bi yaatal encore mim bi bihaa bi tamit boo ñëwee nga yaatal xalkubeer boobu moom si bihaa bi yaakaar naa ñi nga xam ne xam neen dinañ xam la may wax lépp lu ñu fa war a ubbi rek ubbi leen ko dégg nga su ko defee ne yow su fekkee ne yow da nga am sa jëkkër wala nga am sa jabar maanaam turu nit ki nga bëgg moom turam rek mooy ne si biir kii yi nga ubbi noonu turu yaayam ba mu jeex ba si bihaa ba su fekkee ne nag yow xamoo maanaam da nga bëgg yow nit ñi bëgg la nii wala da nga bëgg nit ñi sopp la su ko defee su boobaa yow comme si xob bi laa lay wax ne moom si ngeen koy bind si xob bi rek ngeen koy bind su ko defee nag yow da ngay jël sa tur yow nga bind ko yow foofu sa tur kese ak sa turu yaay. bu dee da ngaa nekk sa jëkkër wala sa jabar wala koo xam ne da ngaa bëgg seen diggante neex moom mu sopp la bëgg la am si yow mbëggeel gu fort su boobaa yow turam rek ngay bind ko yow sa tur du si bokk sa turam ngay bind ak turu yaayam soo paree da nga koy wal la neexee mën nga kaa weer si naaj ba mu wow nga boole kook juróom-ñaari xorompole nga kii ko nga écrasé ko maanaam nga dëbb ko ba mu mokk ba mu nekk sunguf lépp su ko defee nag après incha allah nga jël. sunguf soos noonu boole ko ak karité ut tamit ñetti parfum yoo xam ne bokkuñ te amuñ alcool nga mélangé ko ak moom dégg nga di ko
raay sa loxo yi ak sa kanam sa kanam soo waree dem pour giseen technique koog noonu bu dee yéen a ngi dëkk bu dee sa jëkkër la moom boo ko raayee sa kanam raay ko sa loxo yi dana la gis wala da ngeen tegoo loxo dégg nga kon nag dafa baax day attirer mbëggeel si keneen ki day tax kooku da lay gën a bëgg day gën a attirer mbëggeelam si moom kon bu leen ko fàtte ni ma leen ko waxee nu ngeen koy defee bat bi muy aaye boobu noonu wala xadd xamat bi wa xamat bi xaa bi da ngeen yaatal waaw yi xaaf yi xaasa xeer bi waaw yi ak tamit miim yeeg yooyu ngeen yaatal ko def si tur bi turu nit ki ak turu yaayam bu fekkee ne yow amoo kenn koo xam ne moom ngay viser da ngay def si yow sa tur ak sa turu yaay nga koy utiliser noonu loolu kese la dégg nga nekk na lu yomb loo xam ne secret nag boo xam ne la secret bu doy waar la bu yomb am na sax ay yeneen affaire yoo xam ne mi ngi si ginnaawam waaye dafa dangereux dafa doy waar waaw dafa doy waar te jamono daal mi ngi noonu waaw kon tey nag incha allah lii laa leen indiloon sama mbokk yi sama xarit yi di leen xam naa suba moom wàllu ubbeekaay laa leen andil su ko defee ma koy intercaler ak tamit wàllu mahabba bi wàllu dafa diggante incha allah kon maa ngi yem fii day ni jox dig daje suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah